tey. ñu ngi sant yàlla yaa ngi cool baax. ça va bien. alors dañu la bëgg a juste poser benn question. ban business moo gën a dox Sénégal. bon business bi bokk na ci business bi gën a dox Sénégal mooy business emballage. voilà et bokk itam ci industrie et tout. parce que ñëpp xam nañu Sénégal dafa doon dëkk boo xam ne dafa manqué d' industrie. ñu ci bëri dañuy importer et tout. moo tax bokk na ci business yi gën a dox Sénégal mooy affaire industrie. en même temps business comment pourrais-je même dire affaire aussi commerce itam dox na. mais commerce ci secteur boo xamee ni bon du secteur textile. mais secteur boo xamee ni comme secteur secteur alu et tout voilà bois et tout. ok sànq da nga wax emballage bu nga si delluwaat pourquoi nga choisir emballage. bon lu tax mu choisir emballage parce que on peut dire qu'au Sénégal il y a pas quasiment d'industrie d'emballage et tout. voilà industrie yu ci bëri fii nii ay bon en plus li ñuy interdit plastique et tout. voilà moo tax ma ne emballage moom bokk na ci gën a dox Sénégal ci gën a dox Sénégal. merci grand voilà merci. ça va. ça va très bien. naka yi tey. yaa ngi cool. alors wax ma ban business moo nga xalaat ni moo gën a dox Sénégal. Sénégal gis nañ fi gat ay affaire location bâtiment voiture du genre yooyu daal xam naa ni moo gën a dox Sénégal. location bâtiment. waaw location bâtiment. te wax kër di ko loué. waaw kay di ko loué genre yooyu ak ay oto ak yooyu noonu. ak ay oto. waaw gis naa loolu daal. yooyu ñoo gën a dox. waaw moo gën a dox Sénégal. ok merci beaucoup grand. waaw merci. jaajëf. salaamaaleykum grand. maaleykum salaam. naka yi tey. sant yàlla yaa ngi cool baax. alhamdulilah. alors grand tey suñu question mooy ban liggéey nga yaakaar ni moo gën a dox ci Sénégal. loolu moom foog naa ni dafa relatif de lu français naan dafa relatif. ndaxte liggéey bu dox ci nit moom mooy que nit ki mi ngi ciy yëg boppam. waaw ku ci nekk daal si li ngay yëngu. boo demee ba sentir si sa bopp ni ñu koy waxee. yow jàpp nga que ne loolu dox na. ak lu mu munti doon nag na nekk lu lew rek lu nasaraan naan amul liggéey gu bon. na fekk ne yow la nga ci bëgg rek yëg-yëg yaa ngi ko ci am mun di faj say soxla bu dee tamit denc tuuti yàlla def nga koy mun su boobaa daal jàppal ni sa liggéey mi ngi dox. tey jii soo amoon benn xarit bu ne la ne bu la woo ne la grand dama bëggoon investir Sénégal mais xaw ma ban domaine laa investir soo ko jox conseil ban domaine nga koy ne investir si domaine bi. waaw xam nga su boobaa domaine gu njëkk bu ma koy xelal mooy dama ko naan dellu ci suuf gi maanaam mbay ndax mbay mooy lu yàlla def loo xam ne nii lu barkeel la ndax yàlla ji mooy taw moom suufam gàncax gi jóg nga bay deqi ruuj après daal di kii daal di jaay. kon daal jàpp nga ni bay dox na daal di mën a si lu mu si investir dina ko jotaat. waaw lu tax ma tàmbalee ci bay ndaxte si suuf la gannaaw su ma jógee ci bay damay dem ci wàllum tabax surtout lu mel ni Ndakaaru ak tamit réew mi yéen a ngi dégg fu nekk xëccoo suuf di faam yéen a ngi gis location ni mu seeree Ndakaaru si ñu yàlla dénkul kër waaw te mu nekk loo xam ne bâtiment 99 ans lay dund yow amul daanaka lenn loo ciy fere bu dee immeuble gardien ngay jël ak ngacc foos loolu la ñu bëri xam nag moo waral koo gis rek ngi kërti pour am financement wala di dajale ay immeuble tabax di loué. D'accord. Merci grand. jërëjëf. soxna si bonjour wala salaamaaleykum. Maaleykum salam, bonjour. Bonjour. Alors, en fait, aujourd'hui, on voulait juste te poser une seule question. Oui. Quel est le business qui marche le plus au Sénégal? À mon avis, le business qui marche le plus au Sénégal, je pense que c'est le domaine du cinéma. Du cinématographique, oui. Pourquoi? Parce qu'en ce moment, il y a beaucoup de jeunes qui se lancent vers ça. Et que les producteurs sont là, les maisons de prod sont là, les télévisions et tout ce qui est média. Donc lorsqu'on se lance dans ce domaine, ce sera plus facile d'y percer à mon avis. Parce qu'il y a beaucoup de gens qui aimeraient bien jouer peut-être dans les séries ou bien faire des émissions. D'accord, être dans le cinéma comme acteur ou actrice. Comme acteur, actrice, producteur, réalisateur, scénariste, tout ce qui va avec le cinéma. D'accord. Merci beaucoup. De rien. naka yi tey. sant bu baax. alors dañ la bëgg a juste poser benn question. waaw ban liggéey nga yaakaar ni moo gën a dox Sénégal. métier politicien. politicien rek. moo gën a dox Sénégal. parce que ñoom ñoo yor xaalis. yow da ngay xëy di góorgóorlu di taxale mais mënoo réussir nga gis benn gaañaan boo xam ne ba ñuy campagne amul sax kalando mu jékki-jékki ki mouvance bi mu àndal ñu dem au présidence kooku nga gis léegi bu amu woon kër dina am kër dina daw oto bu baax nekk milliardaire nee nañ un politicien milliardaire c'est un voleur. merci beaucoup grand. ok de rien. salaamaaleykum. waaleykum salaam na ngeen def.
sant yàlla. ñu si jàmm. jàmm bu baax. alors dañ lay poser juste benn question. ban business ban liggéey moo gën a dox Sénégal. en fait question bi ma posé sëñ bi en fait mën naa am ay réponses yu bëri quoi en fait. parce que boo nee business rek donc moo gën a dox bi Sénégal donc am na yeneen business yi nga xam ne ils sont en concurrence ak yeneen business yi. par exemple man mi personnellement je prends des chaussures je le poste sur mon statut WhatsApp. J'ai des amis yi nga xam ne damay business ak ñoom ñaata la daal bi jar par exemple mën naa ko génne à 10 000 francs jaayee ko 15 000 francs j'ai un bénéfice de 5 000 francs. voilà loolu noonu boo koy defee au fur et à mesure après di nga am benn xaalis bi nga xam ne sa business nga koy amee. en fait yow nit ki bii liggéey si bureau sa yow si weer bi di fayee ko 400 000 yow par exemple personnellement yow mën nga liggéey li nga xam ne c'est plus de que 400 000 parce que nous sommes dans un pays bi nga xam ne nous avons des problèmes d'emploi ou des choses comme ça. nous avons un taux de chômage un peu élevé par rapport aux autres pays hein. voilà donc affaire boobu laa doon expliquer maanaam tey jii nii boo nee business rek tey jii nii ça tu parles d'entrepreneuriat ainsi de suite jël sa xaalis investir ko si benn affaire mais tant que mënoo def loolu noonu amagoo xaalis boobu noonu pour l'instant business boo waxee business cadré ko pour la jeunesse c'est juste des business yi nga xam ne dafa ndaw ainsi nii di si mën a subvenir say besoins. mais quant à boo demee nag ba am xaalis bu leer na ni tey jii nii tu as des certains moyens mën nga investir sur ce qu'on appelle le transport. mën nga investir sur l'immobilier. maanaam tabax sa immeuble loué ko ça sauve beaucoup d'argent. parce que da ngay xool benn ici à Dakar. les loyers sont si chers. tey jii boo jëlee sa xaalis investir ko si immeuble benn appartement. donc mën na la génneel presque chaque mois 300 400 000. léegi boo naree génnee ay 2 appartements 4 appartements 5 appartements si benn gaale xam nga chaque mois mën nga génnee 1 million. loolu noonu rek mën na fay par exemple yow bu fekkee ne yoroo woon départ au juste nga dem leb banque ou des choses comme ça. ba tabax sa kër loolu nag mën na fay banque pendant 5 ans wala 6 ans. kon donc loolu noonu yëpp ay business la yi nga xam ne tey jii nii nit war na ko mën a acquérir par source de savoir dem recherche yi xool. xamaat boppam xam muy démarrer business am et tout voilà. ok merci beaucoup grand soxna si pour yow ban liggéey moo gën a dox Sénégal. waaw man damay rejoindre propos mi rek parce que instant bii nii bu ñu xoolee ak jamono ji nu mu demee nii nga chefé sa bopp sax moo gën parce que liggéey dafa jafe boo amul bras loxo doo mën a toog fenn mooy loolu léegi nga nekk sa bopp sa chef bopp loolu moo la ciy génnee comme man par exemple man mii man petit commerce laay def man parce que man je vends des savons ak des t-shirts te mu ngi dox nice. kon bii genre bii nga soxla. waaw genre bii man maa koy jaay. te ça te rapporte quelque chose. waaw mu ngi dox nice nit ñi ñu ngi may laaj ay commande ak parfois damay dem jëli ji ku nekk daf may wax time rek ma dem jëli ji te mu ngi dox nice maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax. te teewul ma tam maa ngi sama beneen liggéey. donc man li ma gis daal mooy loolu. chef sa bopp daal dara gënu ko parce que bu jamono dox di dox petit commerce bi may def nii mun na dem tamit. waaw ba mën la jural leneen. waaw mi ngi noonu jural ma leneen parce que maa ngi ciy bég bu baax a baax. merci beaucoup.